La ilaha illallah. La ilaha illallah.
إلا الله
Cheikh Moussa Fall Falilou nee na moom day Mbàkke ñu ngi nuyu soxna Mominatou Mbàkke. kaddu jàmbur la yor. nee na kaddu jàmbur la yor de. waaye moom nag kaddu yu bari la yor. waaye moom nag kaddu ñu bëree bëri la yor. man maa yor kaddu kenn. nee moom Cheikh Moustapha mii moo yor kaddu kenn. waaye ku ma yor kaddu nag. waaye ku mu yor kaddoom nag. kaddu yu bari la yor. nee na kaddu ñu bari la yor. muy Cheikh Moudou Falilou mii. bis bi nga xam ne. nee bis bii nga xam ni. naka jekki nañ ci daan. nekk jekk nii lañ ci daan def. ànd ak njabootam jëpp. ñëw teeg fi kanamu jiwriñam ji. moom mooy jiwriñu fu mu nee moom mooy jiwriñu sëñ Modou Aminta. waaye fi ne yow la def ngay jiwriñ. waaye fi ne nag yow la def ngay jiwriñam. loolu nangal ko. nee loolu nangul nga ko de. nee wàccaay bi Alhaji Ibrahima ñe doon tàmbali. nga xam ne ku ne am nga wàccaay yu tàmbali liggéey. ca barab ba nga nekk. waaye bi ngay tàmbali sa liggéey yow day. wàccaay wa. nee fàttiwuñ ci dara. ndax ka leen doon waaj loo. lu mu leen dégg rek. nee dinañ fat loola. te du nungu it dara xëyib ca. nee ñi amul xam ñoom. bu ñu gisee ñu amul biir. suñ ba tegawul ci yow. dañuy jàpp ne dañ laa gëj a gis. ku ñëw fi yow ca fekkoo ñu fi.
te melul ne rakkam yu baax yi nga xam ni ñoom danoo fees del ak ko xam sëñ Assane Fall Fallilu mi ngi nii toog sëñ Assane Fall Fallilu ne loolu mën a tudd day aada ci ñun rek ne jotaay bii ñu nekk jiital gi la fiy jiital def ko moom mii muy jëwriñ ji yow tam yaay kilifa jotaay bi sëñ Assane ne sunu kilifa yi nii toog nag ak sa kilifa yow waaye wax ji day moo baaxoo ñu koy teg ci sa loxo moo tax ñu tudd sa tur waaye ñëpp nangu nan la ko yoon wee baaxoo loolu ku njëkk a feeñ rek ñu jiital la loolu moo waral ñuy wax ci turu sëñ Fallilu nee fi mu yemoon mooy ku ñëw fii fi soxna Mominatou Mbacké gisoo fi sëñ Fallou Fall nii gisoo fi rakkam yu baax yii gis fi meññeetam mi gisoo fi meññeetam mi ak ñun murid yi nga xam ni dañoo bëgg a ànd ak moom bëgg a ànd ak ñoom ci pas-pas ak yitte ju kawe lool dañuy bañ nga jàpp ni nag néew ku ñu fi danoo sori rek danoo sori soxna Mominatou nee loolu ñàkk xam ne de Mbàkke waaye boo gisee kenn ci ñun jotaayu sëñ Fallilu gisuñu jëmmi soxna Mominatou Mbacké ci ab diir bu yàgg ka amul xàmmee day jàpp ni dalaa gëj a gis wala yow nga gëj koo gis waaye loolu lay Mbàkke nee na xamadi ku xamul rek la cër bi la gën a jege nga xam ni moo sës ci sa jëmmi bopp ji daj ko kapp nag sa bët du ca tege muy xol bi rek nee na kenn du gis sa xol nee na ku gën a jege jaam bu nekk te moo gën a jege jaam bu nekk moo gën a jege jaam bu nekk jëmmam moo gën a jege léppam ci moom nekk kon Mbàkke sori la wala boog ñàkk laa gis taxulaa sori de ki nga fat ci sa xol kookee moo la jege waaye ki nga bokkal ñam bii wala nga bokk ak moom ndox mi di naan wala nga bokk ak moom jotaay bi nee loolu du ak jigéen ka jige waaju baax mooy kam fat ci biiru xolam nga xam ni tàggoog moom mukk loolu yéen a Mbàkke xam nga xel ni moo ne ci sa xol yow ci njabootu sëñ Modou Aminta Fall gii waaye moo ne ci xol jëwriñ ji sa digganteeg moom nee du am senn saa soo xam ni wuute nga ko ak moom nee loolu wér na lool de Mbàkke nee dina sëñ Fallou Fall mi jàppe moo di que ñëpp bokk yaakaar mu doonoon Serigne Touba nekk fi fam sa jëmm ji teg ko ci loxo jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji boole la ak moom bam la boole ak moom nag léppam la ci boole nee ña ko fekkul woon nee Fallu leen yóbbaale ña ko fekk woon Fallu leen yóbbaale moo yóbbaale ñëpp rek nee loolu nag leeroon na fi ñun nañ nan jàppe woon boobee jëwriñ ji jàppe ko di Cheikh Fallilu mii jàpp nga nee na toppul at yi toppul weer yi toppul bis yi toppul waxtu yi toppul saa yi nee na ak nooyam rek la àndal waxtu wu nekk rek la sëñ Fallou Fall téye woon ànd naa njabootam ji di njabootu waajuram bu tedd wa di ñii nga xam ni nooy léppam muy seen lépp nee na nu mu la def rek yow soxna moom yi noo nee lan la def ñoom ñii nee lii muy wax nag mboolem ñi ko dégg nangul nan ko ñoom ñii toog kenn ku nekk fam la teg ci xolam lu fa àgg rek ka am waaye dara romb ko kon nag Mbàkke ñoo ngi ñaan yàlla su borom ci làmmiñu kii muy waxal
gën a dëgëral sa taxawaay yokk sa dund yokk sa dund gi gi Mbàkke te defal la ci ak wér nag nee na ku wér moo mën a toppee moo mën a liggéey it ku wér moo mën a topp topp mooy jaamu ku wér a mën a liggéey kon Mbàkke yàlla nga wér suñu borom yàlla la musal dooli laa musal dooli sa njub ji nag nee def loolu ci sa jëmmi bopp ji ak sa jëmmi njaboot gi ak soppe yi nga xam ni yaa ngi ñoom yéen a bokk bëgg yéen a bokk lu ngeen bëgg lu ngeen bëggul ci barkeb Cheikh Modou Falilou bis bii nag nee loolu ci Alhaji Ibrahima tàmbali woon ñun de bàyyi nañ ñëpp fu ñu daan dem fu nekk dematun fa ndax léebu wolof woowu yi naan ku sa kër di tëgg doo wàlli yaani loolu moo daan jëbëri sëñ Modou Aminta Fall gi fenn fu suñu tànk tàbbee ji di fa siyaare ci bis bii amatul nee te démb rek ñii toog xam nañu ko ban tuddee saw tur kenn ci ñu baax ña fa nekk daa yokk baax gi ba mu nee leen soxna Mominatou Mbacke moo baaxi bokk kooku daa ko tontu ni ko nee daa mel ni ku ko bëgg a yemale ci man da fekk ma motu ci sax ab tàmbali wala boobu bu ko neexee mu jublu ci firil ko rek maanaam mu yaatal ko ndax da ko bëgg a boole ci bokk yi te kooku nag wax na dëgg de Mbàkke ndax mbokk mooy kala bokkoo te ña la bokk nag Cheikh Moussa Fall Fall li nee na ca la bokk nee na waxaale ni ñëpp nag tey waaye ci turu ki koy wax loo nii ba tey sëñ Maxtaar Mariama Si dañu ak bokk deesu ko gërëme ab jaam ndax booy gërëm sa boromam jaam da nga koy gërëm ca lam la defal yow wala boog nga gërëm ko ca lam def ci deful bokk gi yow defoo bokk yow mi koy gërëm booy gërëm kay da ngay gërëm ka la bokkoo moo xam muy mbokk moo xam mu di ab jàmbur te yow nag bokkoo nga nu bokkoo nan la kon faaw sëñ Fallu gërëm la waaye gërëmu la ci turu boppam de kala boole ak moom nga xam ne ku mu gërëm kookaa tax nee ci aw turam la la gërëmee muy jëriñu Cheikh Nafa Dia nee na ñoo bokkoon tàmbali bii ba agsi fii ngay rafetal nag li nga ci mën lépp ka baax day suñu borom moo ko xam waaye ka bëgg lu baax ku baax ku nekk xam na ko kon soxna Momy Mbacke yow day bëgg nga lu baax Mbacke ndax loolu rek lan xam ci sa jëmm ji kon nag kii de wax lu nee li muy wax dëgg la ci moom nee moom la ko ci may jàmm mooy wax gi rek wax lu gi rek waaye bu waxaloon boppam nee dina diis fi moom xam ne diis fi yow gan moo tax lu ne mu di ko sottandikoo ndax bëgg ñu wax la li nekk fi moom nee diisul mën a wax lépp waaye lu la ci wax mu doy la nee na ñii fi teew di ay rakkam nga xam ne gis nga nii ñu ko def nee na ñi cëpp ci jotaay bi ñu bari fi sa kanam lan feeñe nga fekk ci ñoom lu bari ban tolloo ñi njëkkoon a feeñ ñoo dox ba jàpp ni yàlla bu di sax ñoo gën a dëgër aw jàppin kon fi ngay xamee ne ñenn lañu ñee dañoo njëkk a feeñ rek ñi ci des topp ci waaye ñenn ñi rek nee na gis nga nag nit def ñoom nee na moom leer na la nañ moom Cheikh Moustapha nee ñi sama ginnaaw nit def moom gis nga ko xanaa moom mii kay nee na moo jaaxle ba xam moom bu desoon ginnaaw gaa yi jiitu ko nan lay def nu may def ak ñoom nee loolu day Mbàkke xanaa loolu la ñuy xalaat nee nañ ci jublu daal mooy
sëñ Fallilu mii toog xolam bii moo ko gën a jege lépp lu dul yàlla suñu borom moom mi ne maa leen gën a jege seen buumu xol waaye yaa ngi ci biir xolam de kon kenn ku la gën a jege sëñ Fallu amul ku jigéen ni moom rek a am kon mi ngi ñaan suñu borom ab jàmm di Mbàkke boo ko nee la nga bëgg yàlla nga ko am tam gën ci yow boo ko ñaan bu nangoo lam la bëggal am na lan ko bëgg it am na kon na soxna moom it Mbàkke sëñ Fallilu Fall nee na li nga bëgg yàlla nga ko am Mbàkke ci dara ji sa jëwriñ joojee nga xam ne ku la naw ku nekk noo ko jàppe moo tax koo naw ku nekk yow tam nam ko jàppee tax nee mi ngi la ci ñaanal sa bëgg rek li nga bëgg ci sa jëmmi bopp ji bëgg ko ci sa xol bi yal na nga am loolu Mbàkke li nga bëgg ci sa njaboot gi muy sa meññeet mi te bëgg ko ci sa xol bëgg ko ci ñoom yal na loolu am ci dara ji sëñ Modou Aminta Fall ku nekk xam na ni li sëñ Fallu di wax lu ci yow lott nañ ci wax la ko waaye nag li ne ci biir xolam te mënu koo génne loolu moo ne ci sa xol fi ne li dàqoon mooy bu daal ne kàddoom gi nga ñaanal ñu rek ndax yow li nga war a wax mënoo koo wax ba di ko wax lu soo ko wax lu itam Mbàkke day métti ci ñun waaye sant nan la kii wax lu yaay léppam waaye moom te mooy si lépp yàlla ngeen yàgg nag bu si rek ànd yàggee ànd ñi ngeen àndal yàgg kon yàlla seen ànd bi yàgg yàlla gën a rafet li ngeen bëgg yàlla ngeen ko am ci darajey ki nga xam ni moo leen doyloo ba bàyyi leen ak nun ginnaaw na mel su borom ga jërë ngeen jëf Fall kaddu yaa ngoog soxna Mominatou Mbacke Baye Fall kaddu yaa ngoog kooku ñaan yàlla ko yàlla nangu te boole ñu ko ñun ñëpp ci barke Cheikh Modou Fallou soxna sëñ bi nee ñu ngi tudd kaddu de waaye bàjjen ku santul di nga xarab waaye wóor na ma wóor yàlla sant nga ndax sa ñaari jàmbaar yooyee muy sëñ Mominatou ak sëñ Cheikh Fall Khady Guèye fa nu nekk ca barsax mel ni kuy dox guddi ba dajeeg oto bu bees teg taal ay lumière am def ko faar doyul mu del def faar la ngay jaaxle ba dootoo gis tey jii lu ko raw leen sëñ mu demite di gisee ak sëñ Cheikh Fall Khady Guèye waaye seen xol seet na ci ñoom de li tax may wax loolu nag mooy fan bàyyi woon liggéey bi Mbàkke ñaari bët yu dajee du ci dara ay bët dina daje bu rek xol yi duñ bëggante waaye ñoom ñii boo leen gisul ni sëñ Moustapha wax li nga amul lu dul ñoom te sëñ Modou amit ci lu dul moom nañ ko def nëgëri ci daaw sëñ Amdi Modou mel naa fi nekk saa borom soppi ab liggéeyam tey jii sëñ Amdi Khady Fall fi nekk saa borom def muy Cheikh Ibra Fall mu ànd ak jëbal yëpp ak gën sëñ Cheikh dañuy dem jox ko boppam sëñ bi soññee liggéey bi Cheikh Fall li muy taxaw ba def ko noo xam ni Jannatul Mahwa Mbàkke Bawol Touba ñëpp ngi ñaanal sëñ Fall démb am na rakkam yoo xam ne Cheikh Moustapha yooyu xaaj ci def na ko te mën naa wat yàlla ni juróom-ñetti at yi gisu sëñ Fall te jëf ji rek ko waral loolu nag faaw ñu seereel la ko bi ko sëñ Amdi moo Khady soññee daa soññi mboolem ku bokk ko sëñ Modou waaye kenn desul ba barki démb sëñ bi soññiwaat démb mu gontaat fa yóbbuwaat liggéey ba ànd koo jëruñum ji loo ñaan ci ñoom doyul nan am jàmm amul wér ami xéwal kon ko mën a yeggalee waaw neel Mbàkke kon ni nga bëgg ci ñoom yàlla na am nee loolu dongu doy na loolu faaw ñu seeral la faaw ñu seeral la loolu sa Fall nee na kon Fall doon sa nan tàll suñu loxo rek ñaanal rek Mbàkke nee na yàgg wér rek dan la ñaanal Mbàkke ndax bu yàggee rek li nga bëgg a def di nga ko def soo wéree loo bëgg a def di nga ko man kon nag yàggal te wér nee li ci des sa maam yi defar nañ ko ba noppi kon ñaanal leen bu baax rek
ban jekku ndigal rek te yàgg koo jëfe jërëjëf Fall loxo yaa ngoog def ci sant nañ baax a baax yow mo so mi lam xasan su borom dagul na fu daje kenn du man alaaj moo loolu fu daje kenn du man waaye su borom ko dogal waaw wàññiwul dara La ilaha illallah. La ilaha illallah.